أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله بآله وصحبه وخير خديمه ومن والاه asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokk yi julli bokk taalibe yi noo ngi fii tey ci Daaru Saam di dëkkub Sëriñ Masamba Diop Saam bokkoon ci mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu te bokk ci jiitu ci moom ñu toog ak Sëriñ Souhaïbou Diop moom Sëriñ Fallou Diop moom Sëriñ Masamba Diop Saam ñi toog di njabootu Sëriñ Darou Hassan délégation bi nga xam ne Sëriñ Abdou Khadir mi xalifa Sëriñ Darou Hassan moo ko tànn yebal ko ci bis bii ngir feddali kóllëre ak xaritoo gu doxoon diggante Sëriñ Darou Hassan Ndiaye ak Sëriñ Masamba Diop Saam radiyallahu anhuma wa nafaana bihima naka jekk at mi ñu di ko def ren jii ñu toll ci waajtaayu màggalu Sëriñ Darou Hassan di war a doon le 20 janvier incha allahu taala bi nu dëgmal commission yi nga xam ne ñoo yore wàllu màggal gi rawatina commission culture ak éducation ak ànd koog Darou Ndiaye TV muy scène bi nga xam ne mooy liggéey ci wàllu googu ci kër Sëriñ Darou Hassan waxoon na ren incha allahu taala dañoo bëgg kóllëre yi nga xam ne moom la Sëriñ Darou Hassan seqoon ak mag ñi mbokk la nekk ci kër Sëriñ Tuubaa ñu at mu nekk ñu am ñu ca tànn ngir ñu def ay seede ak ay kaddu ci alaaka relation bi nga xam ne moo doxoon seen diggante ak Sëriñ Darou Hassan ren ji ñu tànn ci Sëriñ Masamba Diop Saam mi nga xam ne xam nañ ne àndam ak Sëriñ Darou Hassan ak kóllëre mag lañ seqoon lu yàgg la mën nañu wax lu jiitu yoon wi la waaye boole ci Sëriñ Omar Diop Mbacke mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa leen boole woon gannaaw ren ñu toog feewit ci bisub Sëriñ Masamba Diop Saam bi toog Sëriñ Souhaïbou bëggoon koo laaj rek ci relation muy alaaqaat yi nga xam ne doxoon na diggante Sëriñ Darou Hassan radiyallahu anhu ak Sëriñ Masamba Diop Saam ak it fa mu tàmbalee ak yañ seqoon ci ay jëflante loola incha allah taala mu doon loo xam ne waajtaay lay doon ci màggalu Sëriñ Darou Hassan gi nu dëgmal ngir feddale kóllëre ya amoon démb ca mag ña kon Sëriñ Souhaïbou bismillah. wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi bokk yëpp bokk taalibe bi yëpp di ñaan sunu Boroom dimbali ba luñ ci wax rek maan ak jàmm lu mel ni taarix nag lu mel ni histoire nag moom boo xam ne bindisu ko doo ci mën a wax lu may na nga ko dégg rek waaw taarix bi ñu bind sax léeg-léeg am ay ixtilaafaat yu ci am ay wuuteeg di ci am wax mu nag taarix boo xam ne ak nettali lay doon moo tax faaw waaye noonu ni ñu ko déggaat loolu ci juum te yàlla xam na ko yàlla na ko yàlla jéggal waaye danañ ko bu ko bëgg ñu ko déggee rek ci ni ko déggee de Sëriñ Darou Hassan ak Sëriñ Masamba bi dañoo am ak wëllëre gu yàgg xaritoo gu yàgg ci biir daara ji biñ nekkee ci daara ji nag ba Sëriñ Mor jiitu mu yóbbu ko deqale ñoom dañoo bokk ci ñi fi toogaat ndax sëñ bi sax yor na daara ji ci nekk sëñ Momar Anta Sali yor na daara ji ci nekk sëñ Momar Anta Sali dégg naa sax daana ko jàngal léeg-léeg mu jàngal bind boo xam ne daa bëgg mu jàngal ko ñoo xam ne ak seeguñ ci moo tax léegi nag ci gàttal daal ndax loolu jot wax diggante Sëriñ Masamba ak Diop nga wax ak diggante Sëriñ Masamba bi sëñ bi xëyee ni képp koo xam njàng képp indi de mën ngaa yeewu ko fartaxel mën ngaa laxas koo xam ne nag li mu doon wut nga wut nag bokk wut ko lu bari dem lu tuut des fi sëñ boobu nag sëñ Darou Hassan bokkoon ci ñi bëgg a dem te ni ma ko déggee ndax dañu ne moom Hassan de moom fu njàng am parce que waaw fu njàng mu daal day wëri fu mu am sëñ Sam wax nga dëgg de man xas naa jéngu fii ba fi xas naa jéngoo fi waaye damaa bëggoon nga may ma guddi nag nga faan suba mu gunge la waaw loolu kay may naa la ko waaw moom faa nekk ci wàllu waxtaan dafa daal ji ba ëllëg mu di ko gunge ba yàgg mooy man daal man de am naa mbett bu rëy
mu ne ko ah Massamba lu métti noonu mais man jàpp naa ne Assane bu ma àndee yow fa ma faatoo da nga fa guddee mu ne ko ah foofu la àgg ci woon wàññikul kon waaye maa jàpp ne man li ma jàpp sax lu dara itam sama digg yow jàpp lu ma nekk nga nekk ci wàññikul ma def li nga def waaw man xaw àgg foofu xam ma ne Massamba àgg na foofu wàññikul mu dikk mu dem mu ne ko Assane mi daa bëgg a def li ñuy def waaw foofu la Assane soxla te ginnaaw bi Assane nee na waaw Massamba de moom xam nga sax faaw mu ñëw ko itam waaye fekk kon li dàqal moo defuma ko rek ñëw ci fa ñëw jote waaye ñëw gii mu ñëw moom ginnaaw yàlla Massamba moo ko te xam nga foofu maa ne dem itam bu lii xewee bu ko déggee daan ñëwaat waaye ñëw gii moo ñëw ginnaaw yàlla sëñ Massamba moo ko faral loolu moo ko léegi sax kon léegi ñu di ko jàpp ba ak yi ko yor dëgg la biñ jógee Mbàkke Kajoor ndax Mbàkke lañ yiwi ko wala fay la ñëwi ko am naa ci ixtilaaf wóoru mooy mun ma ne dëkk sàngam la ñëwi ko waaye daal li wértu wóor daal nekk nañu suñ moom ginnaaw moom antali ab diir boo ko denc ci taalibe bi yooyu itam ne xam ba yàggul rek ñu jóge Mbàkke Kajoor suñ ñëw foofu te ci jamono yooyu suñ Cheikh Ibrahima Fall jébaloo foofu Mbàkke Kajoor bokk na ci ñoom ànd la ñëw Mbàkke Kajoor mag ñooñu nag ku mel ne que sëñ Darou Assane ak comme sëñ Massamba Diop ak comme sëñ Ibrahima Sarr ñoom nag mun maa amaguma xam dëgg-dëgg ci ni bar sangam la ñëwi ko teewul may dégg ñu ni Touba sëñ Massamba Diop bañ tudd tur sëñ Massamba Diop sax ni Touba la yébi ko mook ñeneen ak ñeneen daal ci ni ma ko dégg ci taarix bi waaye ci bi suñ baar ñëwee sëñ bi neen kooku de moo indaale seen ngërëm ñu ñeent yooyu waaye xam naa man ci loo xam ne sama gis jërë xam naa boobu fekk na sëñ Mbàkke xam naa dina war a fekk sëñ Massamba ma am kër ndax li tax ma na fekk sëñ Massamba am kër mooy sëñ Massamba Diop am nañ ñetti doom yoo xam ni ñoo mag sëñ Baara am na ñetti doom yoo xam ñoo mag sëñ Baara te booba ñett yooyu bokkuñu ndey kon xam naa loolu mel na ko am ko yor tegtal ko yor kër la waaw dëgg loolu beneen tegtal ma ci ab itam mooy maa ngi ko dégg ci Cheikh Mat lay fekk sax naa am doon naa ko dégg ci sëñ bi bëgg a jëm yoon penku mu sant sëñ Massamba mu dem kër gi wut fa ay waajtaay ñu ànd loolu moom doon naa ko dégg waaye sëñ Cheikh Mat lay moo ci nekk loo xam ne lu ma mën a leer lool ndax mu tam kilifa la te daal du wax lu xamut loolu ci gàttal moom xam naa ko ci diggante ma suñu daar ak li nga xam si ne lu ma ci waxtaan xam ne dëppatu noonu yàlla na ko yàlla jéggal ak mate dug doomu aadama la ni ma ko waxee ci ñaar bi nag taarix boo xam ne moom bindeesu ko dañ laa ñeetal rek day am foo ci mën a yem ay ñeetal rek la ak ay dégg dem yàlla bal defal tawfeex tasir mais barkat Cheikh na Cheikh Khadim waaw lii ngeen di dox te mag ñi ko war a dox sax yéen yàlla da ngeen def ay ndaw di ko dox yéen dox lu baax yéen yàlla leen su borom ubbi bu di xéewal njabootu gi itam muy njabootu suñu Ndawr ak njabootu suñu Massamba yéen yàlla xiir ci gën a jàppande naam sax ñu ngi koy dox yàgg ba tegi yàgg na ñu ko dox waaye nag yàlla na gën jëm kaw te gën a yàlla gën a dëgëral barke Sëñ Tuubaa yàlla gën a dëgëral seen diggante ba nii ñu ko doxee nii mu gën a jëm kanam